na nga def soxna si. na nga def. xamoo fu resto Coco Plus féete fii. Coco Plus yaakaar naa. wuy soob saak woyaay yooy woyaay wuy soob saak wuy soob téléphone wuy soob xaalis sàccey woyaay yooy wuy soob xaalis wuy soob téléphone. lii rek sax mën naa si am dara. wax nga dëgg kay. foo baal ni trop. ngeen def gars yi. na nga def foofu sama ngeen waay. dem. waaw kay. dafa am lu baax lu ma leen bëgg a wan de. mbir bu mool sax. xaaral ma xool. waaw moom daal si yu mujjee génn la lii bokk. nuru na lu baax. waaw rafet na. soo leen ko bëggee ma defal leen ko lu yomb. waaye téléphone bi naasa de. xaaral. lii téléphone sama rakk la. waaw foo jëlee lii. ma xool. xool leen. waaye natalu li ndaw moo si waaw nekk. kay. lii foo lu jëlee la lii? nekkee. yow foo foo jëlee ko lii? jëlee ay téléphone. gars yi def leen ay ndànk. foo jëlee def leen ndànk. ay def leen ndànk. bon balin ma. def leen ndànk. ay def leen kii ndànk. yàlla doomu xaram ay bon bi. ay. gis nga sama waa ji ñu lay Xoolal, dóor nii li ngir téléphone sa lii sama baax na oh, xaaral ma am lu ma la digal lu waay def boppam loolu la yàlla wax baax na Si vous avez été touché par cette histoire et que vous voulez en parler, n'hésitez pas à nous contacter.